mënagul a wax ndax magay dafa taxaw nii boo leen defoon li olof ñu naan boobu doon yow yaay sëy ak ñoom defoo leen njaago ñuy wër di fóot ku leen xool ñu gaare seeni 4x4 ne xam ne yore la leen dërëm ñuy say musicien bu nu taxawee bëgg a seede dinañ leen may baat. salaamaaleykum tey kuy wax ñun ngay waxal bu nee diw baax na da naan ndax mbokk yaa ko wax waaye sa yaay ji moo la njëkk a gërëm Gawlo ku lay xam rek ñun lay jàppale ndax dañoo ànd ak moom à travers le monde entier fu ñu dem dëkk bu nu wàcc ñu ne bu ñu sañoon sunu dëkk bi am doom ju mel nii barki Dembo Njaay la ñu ànd Mali la nga fa def président ba la mu fa wax ñun dégg nañ ko ndax ñun ak yow bokk hôtel bu nu dal ñoo ak yow ay ànd fooy jëm yóbbuñu looy wax waxtaan ci ak ñun xam nga lu nu wax nee nañu Gawlo dangaa ñëw yokk jàmm ji fi amoon Gawlo dangaa ñëw génn ñi bëggul woon a génn Gawlo dangaa ñëw yokk développement dëkk bi bu ñu amoon ku mel ni yow jël kon yow Sénégal dañ laa mel njukkal tey li président def tey dafa jaadu tey du na guléet li nga def tey njëkkee nga ko Tivaouane lumière pour l'enfance njëkkee ko ci àdduna bi à travers kii day defar ay dëkk yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla dolli sutura bàyyi la ci réew mi ndax patrimoine nga yow ku dem dala fiy bàyyi kuy ñëwit fi la lay fekk nga nekk la grande diva à la voix d'or yàlla na la yàlla lafal cat ñun say musicien kontaan nañu ci yow merewuñu la ñoog yow ci kër yi ñoog yow ci oto yi ñoog yow foo jëm yóbbu ñu barki démb première classe nga ñu dalal yóbbu ñu hôtel 5 étoiles doo lekk bàyyi ñu kon yàlla na la yàlla sàmm. Merci. yaay kontaan nañu bu baax. Voilà, nous allons écouter maintenant la diva.